ah yàlla bind ñu lettre boobu ndax ñun ay kilifa lañu lettre yi jógee asamaan di xolo bàyyi ku nekk lettre daanu sa kët yow Utbatu yow Shaybatu yow Walid yow Abu Jahl ibn Hishaam yow Abu Sufyaan ibn Harb man yàlla maa leen bind lettre xamal ne kooku Muhammad seen yonent la yàlla la wala mu gis boog yàlla jox la escorte nga am ay aide-camp ak i malaaka yoo xam ne dañ laa escorté wala boog yàlla tax bi muy yónni boobu mu yónni malaaka caaxaan yu nekk ñu wax ne ko daal su fekkee suuf si mën naa ball ndox booba ñoom ndox rek seen problème Makka jéeri la amul ndox defal ñu ay tool yi sardeñ yu mel ni ay janna ñoom ay janna ci ay janna ci tool yi waaw mën a dem ci ñuy tamit yàlla defal la ak seen boo xam ne dañ lay gis ngay ñolong ñolong yi di yéeg di dem ba ca yàlla di dellu si nga jàppale wax ne yàlla foofu la ne su fekkee loolu mën taxam nag waaye ñu jaaxal sa kër bàyyi ngi nii suñ kër bàyyi ñëw jàkkarloo nga xëy rek ni yàlla la ñun loolu mënuñ koo gëm yàlla bi muy yónni dafa waroon yónni malaaka bopp yàlla tontu leen ne walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala la lasna alayhim maa yalbisuun su ma ko defoon muy malaaka ma yónni ko ci yéen itam pour ngeen ñeme ko bu mën a wax ak yéen danaa ko def nit ni yéen ma jàllam yéen xam ngeen ki ngeen di wax malaaka la sax na moom ma gën malaaka yi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne yonent ci baaxam ak bëgg mbokkam ak xër bu mu xër ci bëgg ñu jub loolu ñu ko ñaan loo yàlla gis na koo ñaan yàlla waaye bëgg na ko ndax bëgg nañu jub waaye bu toqee ci xelam pour loolu xam rek yàlla xamal na loolu di la ñoom jubuñ gis nga Makka ba léegi ndox amu fa jéeri amu fa waaye lépp lu baax ci àddina rek Makka la jëm fépp foo gas ci Makka pétrole ngay daj waaw ñuy tànq di jaay te defal ni yàlla dara mooy barke yonent bi moo feeñ foofu sallallahu alayhi wa sallam yonent moom alquran mu koy nettali naan lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an aw takunu laka jannatun min nakhilin wa yanabin wa tufajjiru al-anhara khilalaha tafjiran aw tusqitu as-samaa'a kama za'amta 'alaynaa kisafan aw ta'tiya billahi wal malaa'ikatu qabilan aw yakunu laka baytan min zukhrufin aw tarqaa falan nu'mina liruqyatika hatta tunzila 'alaynaa kitaaban naqra'uhu sang bi tontu leen ne leen subhaana rabbi hal kuntu illaa basharan rasuulan maa ngi tudd sama sell borom li ngeen wax lépp man ngeen ma ci dara man yónni ko yàlla waa rek yàlla ma yónni maa ngi leen koy jotal sallallahu alayhi wa sallam te demut ko kat waaye bu woote gan maqaama moom jaamu yàlla la moo xam ne daal dafa gërëm lu boromam dara gërëm na xam nag lépp lu yàlla bind nag may na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bi ko yàlla mayee itam dafa am teggee ñu day ni gis naa soppandiku sax ci may boobu dafa ci boppam rek li yàlla def mu gërëm sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom benn waay ndax moom moo wax ne ñu bàyyi noonu daal ñu dem ci yonent bi daal mooy teggin ba mu ko defee sallallahu alayhi wa sallam gaa yi ne ko nag loolu gannaaw mën taam léegi oo nañ la ci juboo bañ nga tëral nañ lay condition te yëpp yu baax ci yow la bañ nga léegi bon nag ku nekk la nga xam danga ca dem lor ji métti lool ñuy lor saxaaba yi di leen dóor danañ xeew nit indi jabaram këral ci kanamam boole ko ab jaam ne ko sëyal ak moom par force jëkkëram di xool te du ci mën dara danañ indi nit indi doomam xeew bàyyam ne bàyyam wedd yonent bi laa wala ñu rey sa doom wala yàlla bind ñu lettre boobu ndax ñun ay kilifa lañu lettre yi jógee asamaan di xolo bàyyi ku nekk lettre daanu sa kët
yow Utbatu yow Shaybatu yow Walid yow Abu Jahl ibn Hishaam yow Abu Sufyaan ibn Harb man yàlla maa leen bind leen xamal ne kooku Muhammad seen yonent la yàlla la. wala ñu gis woon yàlla jox la escorte nga am ay aide-de-camp ak i malaaka yoo xam ne dañ laa escorté wala boog yàlla tax bi muy yónni boobu mu yónni malaaka caaxaan yi. su fekkee suuf si mën naa ball ndox booba ñoom ndox rek seen problème Makka jéeri la amul ndox defar ñu ay tool yi sardeñ yu mel ni ay janna ñoom ay janna ci ay janna ci tool yi waaw mën a dem ci ñuy tamit yàlla defal la ak seen boo xam ne dañ lay gis ngay ñolong ñolong yi di yéeg di dem ba ca yàlla di dellu si nga jàppale wax ne yàlla foofu la ne. su fekkee loolu mën taxam nag waaye ñu jaaxal sa kër bàyyi ngi nii suñ kër bàyyi ñëw jàkkaarloo nga xëy rek ne yàlla la ñun loolu mënuñ koo gëm yàlla bi muy yónni dafa waroon yónni malaaka boobu yàlla tontu leen ne walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labasna alayhim maa yalbisuun su ma ko defoon muy malaaka ma yónni ko ci yéen itam pour ngeen ñeme ko mu mën a wax ak yéen danaa ko def nit ni yéen ma jàllam yéen xam ngeen ci ngeen di wax malaaka la ngeen sax nag moom ma gën malaaka yi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne yonent ci baaxam ak bëgg mbokkam ak xër gum xër ci bëgg ñu jub loolu ñu ko ñaan loo yàlla gis na koo ñaan yàlla waaye bëgg na ko ndax bëgg nañu jub waaye ku toqee ci xelam pour loolu xam rek yàlla xamal na loolu di la ñoom jubuñ gis nga Makka ba léegi ndax amu fa jéeri amu fa waaye lépp lu baax ci àdduna rek Makka la jëm fépp foo gas ci Makka pétrole ngay daj waaw ñuy tànq di jaay te defal ñu yàlla dara wala barke yonent bi moo fay foofu sallallahu alayhi wa sallam yonent moom alquran mu ngi koy nettali naan lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an aw takunu laka jannatun min nakhilin wa 'inabin wa tufajjiru al-anhara khilalaha tafjiran aw tusqitu as-samaa'a kama za'amta 'alaynaa kisafan aw ta'tiya billahi wal malaa'ikatu qabilan aw yakunu laka baytan min zukhrufin aw tarqaa falan nu'mina liruqyatika hatta tunazzila 'alaynaa kitaaban naqra'uhu sang bi tontu leen ne leen subhaana rabbi hal kuntu illaa basharan rasuulan maa ngi tudd sama sell ak borom di ngeen wax lépp man mënu ma ci dara man yónni ko yàlla laa rek yàlla ma yónni maa ngi leen koy jotal sallallahu alayhi wa sallam te demut ko kat waaye du woote benn maqaama moom jaamu yàlla la moo xam ne daal dafa gërëm lu borom dara gërëm na ànd ak lépp lu yàlla bind nag may na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bi ko yàlla mayee itam dafa am teggee ñu day ni gis naa soppandiku sax ci may boobu dafa ci boppam rek lu yàlla def mu gërëm sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom benn waay ndax moom moo wax ne ñu bàyyi noonu daal ñu dem ci yonent bi daal mooy teggin ba mu ko defee sallallahu alayhi wa sallam gaañi na ko nag loolu gannaaw mën taam léegi xoolal la ci juboo bañ nga tëral nañ les conditions te yépp yu baax ci yow la bañ nga léegi bon nag ku nekk la nga xam danga ca dem lor ji métti lool ñuy lor saxaaba yi di leen dóor danañ xeew nit indi jabaram tëral ci kanamam boole ko ab jaam ne ko sëyal ak moom par force jëkkëram di xool te du ci mën dara danañ indi nit indi doomam xeew bàyyam ne bàyyam nekk yonent bi laa wala ñu rey sa doom su bañee rek ñu fab si teg ci digg boppam doom bi si ko ba mu nekk ñaar loolu yépp def nañ ko ngir xaaye diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daal taxul mu soppeeku neex nañ ko munuñ koo nax ñu xupp ko munuñ koo xupp ñu ger ko munuñ koo ger ñu ne bon nag nañ ko xeex looloo fi ses ci loolu ci la digal saaba yi ginnaaw bu mu amee yërmande ci ñoom ndax lor ji métti na
ne leen léegi na ngeen gàddaay dem leen Xabas su ngeen demee buur nga fa boo xam ne du tooñ duñ tooñ fa moom ngeen toog fa ba yàlla soppi jamono wala lu mu indi ñu xam ne loolu la waaye bu ñu daal ñëwee dinaa leen gàddaay leen jullit ñëpp gàddaay moom mu jël boppam jaay ko jox ko yàlla ak yonentam des ci biir yéefa yi moom kenn ak njabootam sallallahu alayhi wa sallam gàddaay bi njëkk a dem mat nañ juróom-ñett fukk ak juróom Usmaan ibnu Affan ca la bokkoon ak Ruqayatu doom yonent bi Jaafar ca la bokkoon bàyyi la ci yonent bi bañ demee di dox seen diine mu leew lool nit ñi di dugg ci lislaam Quraysh dégg ko ne ñun nag def nañu erreur ñële waruñu noonu la bàyyi ñu dem nañ seen diine ji nañ ko tasaaree fële balaa la rek diine ji am doole léegi nañ def pexe pour ñu dellu si ñu ko waa Maaratu ibnu Walid ak Abil Aas yi ñaar ñi gën a ñaaw ci Quraysh daal di leen jox ay cadeau ne leen bu ngeen demee ngeen jox ko Najaasi yu ak ministre am yi ngeen ger leen bu ngeen demee ngeen wax Najaasi mi ne ko ñooñu jógee Makka ñëw fa dañoo yàq réew mi yàq diine bàyyi ñu fi fekkoon ak maam yi doxloo suñ xel yi ak suñ xel yi bàyyi lañ fekkoon suñ bàyyi di ko jaamu ñu aaye ñu ko indi ñu luñ xamut gis nga léppar yépp seen wax benn la ba léegi moo na ci jamono jii waxkat yi ñëwoon démb rek lañ la wax moom la ñu tey di wax a wax képp koo ci woo ci njub moo xam ne yàlla ak yonentam moo ko indi te mu leer di alquran mel ni bëccëg inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim la muhtadun loolu la ñuy lay man li sama bàyyi ne woon ci laay ne loolu la ñuy wax di la seen bàyyi nekkoon jubut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ba nga xamee ne ñëw nañu nuyu Najaasi yu jox ko cadeau yi nga xam ne moom la ci baab yu bëgg muy doomi caaxaan yi la ñuy defar bant yi la ñuy xeet ak ay der ak ay kurub karab jox leen jox Najaasi yu jox ministre am yépp ne ko ñun nag sang Makka yi ñoo ñu yónni woon suñ mbokk mëne tey xëy na yàlla dégg mbiram muy Muhammad dafa koy rek yonentul ne yàllaa ko yónni weddi sa yonent bi muy Isa daf ko weddi gëmu ko ne nañ ba diine Isa ci indi jeneen diine weddi na suñ yàlla yi te ñun fekkoon nañu ñu amee ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukki yàlla ak ñett di leen diir suñ soxla yi bu dégg bëccëg mënta faju mun nañ ko bàyyi jaamu jenn yàlla saabam yi nag ñëw nañ fii soo leen dàqu dana yàq sa dëkk bi te nag maa ngi la yëgal leen fonkuñ kenn te muñ kenn muy nit lu may yonent bi gis nga yow mi nga xam ne yàlla moo la màggal def la ngay buuru Najaa buuru Xabas tey teg la ci mboolem buur yi nga nekk seen buur ñëpp di la màggal suñ fi ñëwoon duñ la màggal teguñ la fenn gëmuñ sa yonent bi saay saay waxul dëgg waaye yàq na xel Najaasi ne dem leen ool ma leen ñu dem oo saaba yonent bi ñu jiitu ñu ngay sikkar nag ba ñëwee ba jub Jaafar ne leen ndax may ngeen ma nekk seen porte parole ñu ne ko waaw déefare ne ko gis nga tekkal bi ñu lay wax ci ne faalewuñ kenn suñ ñëwee ñi la nit ñu nuyoo duñ la ko nuyoo képp ku leen dafay sëb si jot ne la abayte laana waaye ñoom dañuy def sàtt taxaw naan la di la wax yu kenn xamul saaba yonent yi bañ jubee ñu taxaw ne asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ne ko gis nga mu ne waaw lii mooy lan yéen ngeen ma nuyoo nii Jaafar ne ko waaw nuyu nañ la nuyu bi ñuy nuyu si yonent bi nuyu nañ la nuyu bi ñuy nuyoonte ñun ci suñu biir nuyu nañ la nuyu bi nga xam ne mooy nuyoo ba aljanna nuyu nañ la nuyu bi nga xam ne sa yonent bi nga gëm muy Isa moom la nuyoo woon boppam fu ne man boobu nuyoo neex na ma waaw seen yonent bi lu mu wax ci suñu yonent bi Isa Jaafar ne ko dafa wax ne du yàlla du doomi yàlla jaama bi yàlla la di baatam di roxom mu wal ko ci Maryama mu ne ndaw dëgg
waaw ndax am ngeen ci téere boobu seen yoon ci ween di dara ñu ne ko waaw mu ne jàngal ma dégg Jaafar jàng saaru Mariam فاسقي إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا نجاشي نسكي دال di jooy labbe yëpp jooy mu gestu leen leen waaw yéen ci wàllu yàlla ñi ngeen may xiir ci nit ñu baax ñi ngeen may xiir yéen a bon jóg leen dem laa wax su taxutoon ak yi ngeen yónni seen bopp yëpp danaa ko dog fii gis nga ñu doon fexe saaba yonent yi loolu lañ mujjee Najaasi yi ne leen dem leen doxal leen seen diine ba mu neex leen bu leen tooñ waaye yéen kenn du leen tooñ ñu nekk fa nag ah banu Quraysh bañ dellu see ak seen perte ak seen yaakaar yu tas nettali ko Quraysh ñu ne gis nga Muhammad bi leen nañ jóg ci moom fexeel ko rey ko kii kat buñ ko rey mbiram ñu ne na day àddina ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme doomu aadama mu ne ku am kër ndey am nga ku am kër baay am nga kër ndey gannaaw sama kër baay bañ nañ ma ah naa dem seeti sama najaay yi ba xam sama najaay yi mu dem ca ashaabu bani Saqifata ca Taayif seeti najaayam yooyu fa nekk fekk leen fa ñu di ay buur muy Abdu Shams ak Abdu Daar ak Abdu Yaliila mu ne leen man de yàlla moo ma yónni ma wax ko sama mbokk yi ñu noonu ma xeex ma bañ képp ku ma àndat di ma buggal di ma lor ma bëggoon ku ma làq ba ma jotal bii ma yàlla yónni seen kilifa gu bon nga Abdu Yaliila moom lañ ko wax ne na nga wax ak moom mu ne ko waaye man li ma ci jaaxal su fekkee yàlla la yónni ëpp nga ma mënuma wax ak yow su fekkee da ngay fenal yàlla itam kuy fenal yàlla du ma wax ak moom sooy moom foofu sax loolu doy na ci ñàkk teggin waaye mu xebal jigéen ñeeg gone yi ne leen di leen ko bravo di ko xëpp suuf di ko sànni doj ba nga xam ne xelam dana daj dem feneen ne lëg lu mooy ci ñun ñu topp ko sallallahu alayhi wa sallam di ko xëpp suuf di ko bravo di ko jam ay doj ba doj yoo xam ne di nàcc te moom toq dina tam buy laal suuf rek suuf tappaloo asamaan yàlla war a xeet yi te bëggul loolu mu toog di jëkkalu deret di ko fomp ci kawam pour bu mu laal suuf ba pare nag di wax ak boromam naan ko sama borom jéggal leen rek liñ ma def day ñaaw na métti na waaye du dara dañoo xamul rek te ku xamul jarta topp baal leen na Allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun seetal jiwaay moo baax layal na leen baal na leen emut ci baal leen layal na leen emut ci layal leen ñaanal na leen yàlla sallallahu alayhi wa sallam kookoo baax ah noonu malaaka yi daal di sof nag seen xol sof ñu daal di mer nga dëgg dëgg sama borom moo mën a seetaan kii nga xam ne mooy sa nga woy jëkk woy mujj lépp lu mu bind moo tax mu bind ko mu di ko seetaan mu di ko def nii kii daal dëgg dëgg moom ngiram benn waar ah yàlla daal di leen dégg na seen ndéy moom ndax yàlla mu xaayinatal a'yuni wa maa tuxfi sudur mu woo leen ne leen dégg naa li ngeen wax waaye Muhammad a ne dem leen ngeen seet su bëggee dimbal ngeen dimbale ko ñi ma dénk doole yépp nag yéen laa wax dem leen ah su bëggee doole ñi ngeen naan yépp jox naa leen digal dimbale leen ko ñu ñëw fekk ko suñu toog ci xam na sahabi bi deret ànd nag ñu ngi dégtal bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko man maa xamee jëbale yi ñaari doy yi teq ci amaka maa ko yor soo bëggee ma fab ñaari doy yi yëkkati ko léegi taqe leen ñu mokk kii ne ko man maa yor suuf si soo bëggee ma benn ko ci seen kaw kii ne ko man maa yor ngelaw li te sa bi ngay jàng ca Aad ak Samuuda maa leen xaaci woon rek ngelaw li seen jëlem yi naaw ci kaw boo bëggee ma def loolu kii ne ko man maa xamee bàyyam tuufaan man la yàlla digoon ne naa labal àddina si dara kanam rek àddina bi yëpp ma def ko ndox ma asamaan ko rek suuf mu ne sallallahu alayhi wa sallam ne leen wala lu gën loolu maa ngi ñaan yàlla
yàlla génne ci seen digg yi ñoo xam ne danañ si jootal yàlla di wax laa ilaaha illa Muhammad rasulullah moom a gën a li ngeen di wax mu dugg ba mu ñëwee tëdd gis nga jullit di tax muy war a jàng sa siit taarixu yonent bi mooy jéem a roy ci moom muñ ak dëgër ak am dogu ku ko boole rek yàlla dana laa gani fa nga jëm bi loolu amee te dogu boobu mu am boromam natt ko ba tey natt bi wàññiwul gëmam yàlla teral na ko defal ko teraanga joo xam ne way jëkk way mujj moo ko ci njëkkaam guddi keroog la ko yàlla rañaane indil ko alburaaq mu jógee asamaan jógee aljanna ñëw ba ak ci néegam jël si ko muy daaba joo xam ne teew ma lestu bi rabbikum la ko boromam bindoon teew ko ci ron aras mu toog rek di yàlkat lim doon dundee mooy laa ilaaha illa Muhammad rasulullah loolu la doon dundee ba keroog bu jël si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril ñëw ne ko alburaaq pareel li la sa borom doon bindee loola jot na mooy nga dem jëli ki gën a tedd ci yàlla bind mu ngeen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran kontaan ba bajantu Jibril xàcc ko ne ko doo yaru maa ngi ne yonent ngay jëli ngay bajantu mu dal di am kersa googa bàyyi mu ne ñaq woo ca jógee bët bi ñu toog gëtt gu la feeñ rek ci ñaq woon a jógee sallallahu alayhi wa sallam alburaq ñëw Jibril yeew ko ñëw nuyu yonent sallallahu alayhi wa sallam ci néeg soxnaam Xadijatu ne ko sa borom moo ma yónni mu ne nga pare daf lay rañaanee wax nañ ne guddi googu ñu ko rañaanee itam xottiyaat nañ xolom bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xotti nañ xolom ñetti yoon waaye wax loolu te lu mu wax noonu la moo ne saqaw summa aydan baadaha leen saqaw bi tawaali keroog bañ koy rañaanee xottiyaat nañ dënnam sang ko ba mu set ñu defal ko leer dolli ko kattan ba nga xam ne maqaama boobu muy yéeg nag dana ko attan sallallahu alayhi wa sallam mu daal di wal alburaaq gawar la goo xam ne dafa gaaw ba nga xam ne fu bët bi dal rek weewa dal fa bët bi dal di dal Baytul Maqdis weewa dal dafay dal mu cëppeelu fekk na fa mbooleem lëm bi aw mursaliina ñu ko teeru ñu jiite leen julli ñu julli biñ paree ñoom ñëpp ku nekk dellu ci sa téy di ko teeru nag sallallahu alayhi wa sallam alburaaq bët ba dal ci asamaan su njëkk weewa dal fa Jibril fëgg ko kan la Jibril ko ànd ak Muhammad yónni nañ ko kenn du laaj kan mooy Muhammad ñëpp xam nañ ko ci seen téere yu njëkk yi ndax képp kon ak yonentu ci moom nga ko xamee te ñoom ñëpp ci biir ak liggéeyam lañ nekkoon doon ko jiituwaale di liggéey rek waaye moom mooy seen chef yàlla wax na ci alquran wa id axada allahu mitaaqa nabiyyiina lamma aataynaakum min kitaabin wa hikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tu'minunna bihi wa la tansurunahu ñoom ñëpp ñu ànd ne aqrartum yàlla nga leen aqrartum ala alikum isri ñu ne qaalu aqrarna yàlla ne malaaka yi fashhadu wa ana maakum min ash-shahidin képp ku yàlla yónni bala ngaa ñëw da nga signé contrat boobu naa nga yónni kat waaye na nga xam ne surga bi ci yàlla Muhammad nga sallallahu alayhi wa sallam mission bi benn la mooy chef de service bi ci nga nekk liggéey waxtu wala jotee tekkal say gàllaaj te ànd ak moom nga ne nangu naa mu jox la sa yonent sallallahu alayhi wa sallam mu fëgg asamaan su njëkk ko kan la Jibril ko ànd ak Muhammad yónni nañ ko foofa Adama Abul Bashar moom la fa fekk mu nuyu ko marhaban ci doom ju baax ji marhaban ci sangab yonent yi daal di koy ñaanal mu jàll mu dem ci asamaan yi ñaareel Yaxya la fa fekk al Isa ñooñu ñaari doomi nay lañ ko kan la mbokk mu tedd ni Muhammad waaw yónni nañ ko ñu ñaanal ko asamaan yi ñetteel bi Yuusufa la fa fekk mu nuyu ko kan la Jibril ko ànd ak Muhammad yónni nañ ko kenn du laaj teg ko Muhammad ndax yónni nañ ko rek ngay laaj ndax xamoon nañ ko asamaan yi ñeenteel mu fekk fa Idris asamaan yi juróom mu fekk fa Haaruna asamaan yi juróom benneel mu fekk fa yonent yàlla Muusa asamaan yi juróom ñaareel mu fekk fa yonent yàlla Ibrahim Muusa nag moom bi mu ko romboo moo ne Jibril ko ànd ak Muhammad yónni nañ ko mu ne yàlla tey yaa mën a gën a lekk yow yaa mën service camarade dëgg
moo ne lii nga may yónni tey man ñaanal naa la ko ci suuf waaye dañ ñoon li mën taam xam nga ne da nga doon wax rek waaye lu mën taam yow xamul fi yow lu ne mën nga ko xanaa mën nga ko dencaloon kay waaye man da nga ko bañ a may yónni laaj Jibril ne ko bu ko kan la mu ne ko Moussa mu ne ko lu muy wax mu ne ko dafay xuloog boromam mu ne boromam daf ko gën a leen yow lu tax Moussa moo ñaanoon ci suuf ne yow yàlla tojal nga ma baxul xarsoom defal ma fukki yi ñëwaat ñaar ma jaar ci maag samay soppe samay noon ñëw nga labal leen tojal nga ma doj ni ca jabalu tóor defal ma fukki sew rek ñaar ma naan maag samay xeet passé nga ak man foofu may nga ma mën na selwaa taabal joo xam ne maa yi tan mi ne sama yi te kullu naa yi dañ wa inna wa axirina man rek nga ko ma samay ak taabal joo xam ne su ma xiifee rek maag sama ñooñ bu ma ñaañee rek taabal jógee aljanna ñëw fekk ñam yëpp lekk ci bu ñu lekkee ba suur mu dellu loolu yëpp defal nga ma ko léegi nag benn teraanga rek moo des rabbi arini anzur ilayka looloo des nag dama bëgg nga may ma janoog yow dégg leen wax bi kat waa Sénégal lay waxat ci yonent bi yàlla la moo ne rabbi arini anzur ilayka ndax yonent bi yàlla dana ñaan yàlla lu mën taam moom de moo ne yàlla teraanga yooyu yëpp defal nga ma ko léegi nag dama may nga bëgg ma gis la jaaral yàlla ne ko lan taraani walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani bàyyi mu ne sew boobu su ko fóodee Sénégal doon jàng loolu rek doy na gis pour ñoom waaye daal kiiraay yi dafa tal mu ñoo jàll kenn du jàll nag te boo ca bunta waaja bon nag alhamdulilah bi loolu amee Moussa dafa ñaan boromam ne ko dama bëgg nga may ma nag ma janoo yow gis la jaaratan yàlla ne ko munoo maa gis waaye baata bi lan la jëfandikoo doo munoo maa gis waaye xoolal ci doj wale muy jabalu Abu Qubays soo xoolee doj wi wala ñu ne tuuru Sinaa su fa doj wa desee rek da nga ma gis bu fa doj wa desee nag mënoo maa gis dem leen ak laay gën ak falammaa tajallaa rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusaa saa'iqan falammaa afaaqa qaala subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimiin seen leen géej wax waay ba yàlla yu def te jëli doj wa rek dojoo moom nekkatu fa Muusaa ñu ne daanu xëm ñu ne bim ximilikoo nag daal di ne sama borom tuubal naa la yàlla ma boole ci julli nii seetal foofu ci shariatu la ko jëlee jaaree ko ci tariqat suufiyanke yi yóbbu ko ci xaqiqa delloosi ko ci naasuut ci benn jotaay loolu mooy maay Moussa benn waaye di wax ne di dellu doy waar mooy Talibè Baye yi wax ne maay yàlla mu ne yàlla bi mu waxee ne Moussa lan taraani walakin anzur ila al-jabal siifaral ma jabal soo siifaree jabal allahu la lay jox ndax si tawa si tiin la al jabal boo ko siifaree rek mu jox la juróom-benn fukk ak juróom-benn boo siifaree allahu mu jox la juróom-benn fukk ak juróom-benn ne ko mënoo maa gis ci bii façon waaye xool ma ca bële façon noonu la defar moom moo ne ba léegi loolu rek a fi nekk mënu leen a gis yàlla ci ñi ngeen koy seetee yéen ñi koy seet jàpp ne jëmm la ju kaalawu toog ci piliyaan loolu ngeen di seet kooku bu ngeen koy seet du ngeen ko gis mukk waaye su ngeen bëggee gis yàlla ni yàlla nag kooku moom li ñu ni janoon ñëpp na buut kenn loolu bi nga xamee ne am na nag sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah ma soog mu ne tas jàmm gi neex na ba pare bi loolu am ne nag yonent jàll nag dem Bayti Maamoor ba mu jógee Bayti Maamoor dem Aras ba mu jógee Aras dem Kursi jógee fa dem Mustawal Jibril ne ko jàmm ak jàmm fii la Jibril mën a yem juróom-ñaar fukki péye bi sama kanam yoo xam ne bu ma ci jege rek dana ma lakk ni safara di lakkee cunkóor
yonent ne ko bu ma def nii kenn du ànd ak sa xarit ci tukki mu mel nii ñëw ba fii nga ne dangay wàññeeku. Jibril ree ne ko sang bi fii la Jibril mën a yem gis nga pays yi ci des kenn mu ci caa dugg njëkk yow te gaw ma ne gannaaw yow keneen dootu na ca dugg. wax na lu mu xamul nag gaa yi koy dem ba léegi di ñëw. ba loolu amee nag yonent dem moom kenn bàyyi bu ne bi loolu amee ci la yonent delloo suuf lépp lu woon cere suuf ci moom delloo géej du doon cere ndox ci moom mu delloo ko géej yi delloo safara lu doon cere safara ci moom. gis nga doomu aadama yooyu yëpp a ngi toggoo ci biir yaramam safaraan ci jénde ngi ci waaw naka noonu suufa ngi ci waaw mbell a ngi ci wurus a ngi ci ndox mu neex a ngi ci ndox mu naqare ngi ci yooyu yëpp ngi daje ci jëmmi doomu aadama bu dee ngi ci moom bëccëg a ngi ci moom doomu aadama dana dën dana melax dana taw su fekkee yàgg nga dégg bàyyi di jàngal insaanu kaamil dégg mu wax loolu ba tey doomu aadama soo joxee kanam di ñëw bëccëg la soo la wanee gannaaw di dem guddi la su reexee loolu melax la bu yuuxoo nag loolu dënn la su jooyee rek loolu taw la kooku mooy doomu aadama yàlla dajale ci moom géej gu neex ak géej gu naqari li ci marajal baareen yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabghiyaani ñaari géej yooyu ne ci moom bii jege benn ci laal sa morom gis nga bët bii ndox mu weex xatt moo ci nekk di xorom ndaxte gerees la moom la ko dencee waaye gémmiñ gi ndox mu neex la ci def lépp lu mu bëgg a lekk moom la koy siimee mu jàll te ñaari ndox yooyu ci bopp bi lañ dajee waaye ñu jege dootuñu laalante mukk yàlla def loolu kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu nag fa la tàggoom yooyu yëpp ndox amatul safara amatul géej amatul suuf amatul lu xam la xamoon rek a am léegi nag dellu fa ma jógee woon sallallahu alayhi wa sallam ba ko defee duratul baydaa bi bay di junju muy xaqatul muhammadiya diiree leen gaañi moo dellu fa mu jógee woon nekkaat la mu nekkoon di la mu doon foofa nag yàlla nga koy tarbiya nag ba koy ba dugg ci biir pays yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam ñii la duggee taxiyaatu lillah zakiyaatu lillah tayibaatu salawaatu lillah